xarit yu ñuy seetaan ci Sénégal TV dal leen jàmm ci seen rubrique info banlieue tey dañu jàppat ci seen loxo cëppeelu fi nga xam moo di booru fit mi ci école bi ñuy woowee Njarka Jaañ mu mel ni am na xew-xew boo xam ni kenn dootu ko fàtte waa Kodam ñoom ñu nekk association boo xam ne dañuy lutter contre la drogue di xeex li nga xam mooy wàllu sinébar ñoom nag ñoo daal di organiser finalu match bi nga xam ne amoon na diggante mbër yi ak Baye Fall yi rappeurs yi ak ñi nga xam ñoo di mbalaxmaan yi final bi nag mbalaxmaan yi tey ñooy daje ak ñi nga xam ñoo di mbër yi lii nag ñu ngi koy defee ci biir terrain bi mu mel ni tegal nañ leen ñaari coupe yoo xam ni ku am ndam moom ngay daal di yóbbaale. événement bi nag xew-xew bi lu tax nag mu mucc ayib mooy équipe bu mbër yi ki nga xam moo di The Lion King Balla Gaye numéro 2 le roi des arènes moom nag moo war a finalu ñëpp nag moom la doon xaar bi mu dugg see nag ànd ak gàngooram ñi nga xam mooy ñoom Sa Thiès Baye Mandiaye Bébé Les ak Les numéro 2 dugg si nalu nag Balla Gaye ma ngay sol équipement wam di takkat dàll yi parce que nag match bi tey ñàkk caaxaan la ñëwee. match bi nag nekk na nag xew-xew boo xam ni fu ne nit ñi jóge nañ fa ñëw public bi fees fa dell ñëw toog di seetaan ki nga xam moo di Balla Gaye laata muy dugg ci terrain bi posé nañ ko benn question demi-finale bi coup franc bi mu dugaloon ca mu yëpp adduna bi yëpp jaaxal ñëpp naka la ko dugalee commenté na ko. non mais da nga doon centré pour gars yi mbëkk wala nga doon dóor pour. non damaa njëkk a centré gars yi mbëkk raté. waaw man léegi xamante ko dugal ko. waaw waaye comme gars yi mbëkkuñu. waaw nga dugalal ko sa bopp. waaw mais est-ce que xam nga Zidane bu ñëwoon day complexé jour boobu. ah Zidane bu ñëwoon. soo bu gisee coup franc bi day complexé. ok c'est normal. wala David Beckham. waa tey surprise bi lan la. dugal rek. dugal Balla Gaye numéro 2 échauffé wu na mu mel ni coup d'envoi bi joxe nañ ko match bi dem na waaye nag laata loolu waxtaan nañu ak mbalaxmaan yi ki nga xam moo di Boga wax na tey ni muy xaaree mbër yi. inshallah dinaa leen wàcc keroog bu neexee yàlla. Balla Gaye damaa bëgg nga xam ni yaa ngi may séen man maa ko moom waaye yaa ngi may xool ak yow yaay Balla Gaye tey maay maas Boga. tey maay maas Boga. tey c'est le maître de terrain c'est le 2 bi incha allahu rabbi. xoolal li ci kanam rawti bët nanu dem nga xool. ki nga xam moo di ngañ mooy coiffeur bi nga xam mooy wat ñëpp ñi nga xam ni ay star lañu ci banlieue bi moom tey nag fubalul waaye nag wóolu na boppam ci fi nga xam moo di touche bi dañuy dóor mbër yi. xam nga fan yii dama xaw a malade quoi moo tax. ma bëgg a bàyyi gars yi dawal quoi. mais du surprise est-ce que doo toog ba deuxième mi-temps ñu jekku sa gars yi nga sumbee ko. non gars yi kenn du leen jekku gars yi gagné. non am soo nii dama koy dóor tey. ah bon non tey sama équipe mais xanaa coup franc Balla bi tiitalu la. non tiitalu ma tey coup franc du am. am nañu waxtaan ak Balla Gaye am nañu waxtaan aussi ak Sa Thiès naka la gisee bis bi tey. demoon na la 2. waaw waaw ba après ñu dolliwaat. waaw mais maa ngi lay gis ci el bi sànq ba léegi am na lu liggéey foofu de. c'est que dañu football ak ñoom 2 mi-temps 4 mu tas. Bébé Les jox nañu xalaatam ñu déglu ko. waaw comme ni ko defoon benn baax la rek. foo ñoom jàpp nañu gaye bàyyi maa rek. waaw noonu lay defaat ak mbalaxmaan rek. ah oui. gaye leen ñu tëggal ñu fecc comme ñoom ñoo ci di jëwal gaye duñ leen dóor mel na lañ leen dóor ndànk rek. kii nga xam moo di Les numéro 2 doomu ndey Balla Gaye am na lu mu gisee jongante bi. tey surprise la daa ma wane fii. oui. mais mbalaxmaan yi dañ doy war de. non mbalaxmaan yi xam nga mooy loolu dañ leen di dugalal bopp dañ leen di gagné. bàyyi la ñu tëggal ñu feccal leen. yee. kon daal da ngeen di jaar seen kaw. seen kaw bu baax. waaye la ca gën a neex mooy Baye Mandiaye xaritu Balla Gaye mooy góol moo taxaw ci caax yi lan mooy xalaatam ci match bi. ñun 4 la ñuy dugal 4-0 lay doon. waaw. match bi day métti rek du yomb de du leen jompal dara. waaw du leen jompal dara. dañ leen di gagné ñoo leen mën. mbalaxmaan tànkam day sawar de. mooy ñii ñoo leen ëpp condition fuuf yemuñoo ak ñoom dañ leen di gagné. match ba nag door na ñu joxe coup d'envoi bi ñu fubal dem mu nekk match bu neexoon loolu waaye la ca doy waar ndekete yo kii di Balla Gaye coup franc ba mu dugaloon ca demi-finale ba daf ka daal di tollanti dal leen di bàyyi ngeen seetaan. dina métti parce que dafa am ay joueurs xam nga dafa am ay joueurs ku lu fadirin xam nga boo gisee ñun mënuñu dara sax. mais xam nga gars yi dañoo jóge si feebar Sa Thiès sama feebar man dama feebar xam nga. mënul ñàkk quoi ñu fubal parce que foog ñu koy jël coupe yóbbu ko golf. il faut que ñu yóbbu coupe maire bi quoi. oui coupe moom foog ñu yóbbu ko maire. napp ngeen leen de. deux yi moom. deux yi waaw après dañuy jugaat.
ya lakk na ko coow li nee na kur ñi nga xam ñoo di mbëri ñoo mën a 1-0 waaye ban demee ba ci biir mbalaxmaan yi am na affaire bu doy waar ki nga xam moo di marabu rappeur la soppi nañ ko def ko mbalaxmaan tey mu ñëw nag ni tey faw nag mu dóor mbër yi ñu déglu ko. tey c'est la finale il faut ñu gagner quoi. il faut que la musique gagne. oui waaw loolu la quoi ah. keroog Balla dugal na coup franc boo xam ñëpp ñu koy coow marabu lan la réservé gagne. tey 2 la ñuy dugal. yéen waaw dañuy gagner dem. yéen waaw. waa ñi nga xam ñoo di mbalaxmaan yi dañu daal di égaliser waaye la ca doy waar mooy 1-1 Balla Gaye bettaat leen dugal na deuxième but ba mu mel ni 2-1 la mbër yi am. match bi doy na waar ñu xool banc de touche bi mbalaxmaan yi ki leen di tàggat kii nag saf na xorom lool ñu déglu xalaatam. waaw tey dama bëgg sa moo tax. keroog demi-finale bi jël nga lu rëy mais tey moom manqué nga gars yi de. non tey dama bëgg sa moo tax football ma quoi waaw. demi-finale bi lan la gaañ sax. waaw naa gaañu quoi moo tax. kon tey yaa ngi ci banc bi. waaw tey maa ngi couché gars yi. joxe ay consigne quoi. waaw du très bien. Boga dafa mel ni ci mi-temps bi dañ leen jekku de waaye laaj nañ ko xalaatam nee na match bi moom mbalaxmaan yi ñooy gagné. ci tribune bi mu joxaat nu xalaatam. match bi gis nga ni mu demee mais bàyyeegul. waaw 2-1 la. waaw yéen te incha allah bu neexee waa ñun loon mëne. mais loolu du dara. njëkk a fecc taxata mu jéggeew. mais incha allah bu neexee yàlla nan égaliser ba dolli leen dinañ leen defar affaire. la ca doy waar mooy ñaari soxna yii de ndeysaan ñoom ñi ngi bàyyeekoo ba Ndar fu sori lañ jugee ndaxte Balla Gaye seen soppe la ñëw nañ seet si ko daal di safonteeg moom. xanaa sopp Balla rek. muy sama fans rek. bëgg ko rek ngir jëm sëñ Bamba rek. wax nga dëgg. ok. waaw ngeen teew daal. loolu nga nag. may leen ko mu photo yaay mbër sëñ Touba. may leen ko mu photo Balla Gaye nag ci mi-temps bi laaj nañ ko waaye yow ku franc bi nga dugalaat nii dafa mel ni Alain Giresse dafa bëgg nag nga ñëw équipe nationale jàppale gaynde ginnaaw mun nu fexe ba qualifié ñu déglu ko. bii maa ngi ko tuddee équipe nationale bu Sénégal. waaw mais foog nga ñëw jàpp ci nag. non man maa ma tuddee leen ko rek. ok ginnaaw en tant que mbër mooy teg ay coup franc du ko. waaw li ko doon du ko lax. waaw nañ waxtaan ak fédération bi après. waaw incha allah. match bi nag dafa mel ni Balla Gaye dugal na deuxième but ba mu jeex ci 2-1 kon nag Balla Gaye jël na li nga xam moo di ndam li ak équipe bu ñi nga xam ñoo di mbër yi jël na nag ñaari coupe bi nga xam ni équipe am moo gagné ak coupe bu meilleur buteur meilleur joueur ñu jox ko Balla Gaye mu yëkkati ay kaddu saafonteeg public bi. ci dox di ko sukkali di bëgg lu baax aussi tamit loolu dafa am importance ci dëkk bi parce que ñun amuñu lu Géejawaay ñun moom lañ am moom lañ xam moom lañ bëgg donc duñu dara duñu ay doomu aadama la tey kenn gënu fi kenn moomu kenn mais donc geste bi dafa rafet vraiment ñu ngi rafetlu bu baax dem kontaan di wax Géejawaay foo rëgg Mayacine Diaw mi organisé match bi lutte contre la drogue joxe xalaatam. waaw association bi tudd Code Am muy xeex contre la drogue moom moo taxawaloon lii uniquement pour sensibiliser jeunes yi nga xamante ni ñu ngi def film yi uniquement pour que sunu moromu jeunes yi maanaam sunu rakk yi sunu xarit yi sunu mag yi sunu nijaay yi képp koo xamante ni yaa ngi ci benn ruq di jëfandikoo drogue ñu ngi lay ñaan ngir yàlla loolu ngay jëfandikoo nga bàyyi ko. mbokk xarit yi doon seetaan lii moo nekkoon li xewoon fi nga xam moo di Njarka Diagne final mbalaxmaan ñi nga xam ñu di mbër yi daan leen duma yu metti Balla Gaye dugal 2 buts yi jël coupe ya ànd ak ñi nga xam ñu di gàngooram daal di dem ci seen rubrique banlieue lii lañ leen indi leen di leen jox dig daje ci ay fan yu néew ci beneen information boo xam ne ci banlieue bi lay bàyyeekoo wasalaam. Meilleur joueur, meilleur buteur.